bismillah mbokk yi faral di laaj ñaan goo xam ne dana musle ci aw yoon dana def jàmm ci aw yoon rawatina màggal gi ñu dëgmal am na ñaan goo xam ne sëñ bi indi na ko ci mu ngi ci majmuha bi te mooy da ngay njëkk a wax bismillahi mujriha teg na ci ne kii war maanaam kii war dara rek di tukki saa yoo waxee subhaanalladi saxara lana hada wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina la munqalibun la nga war ci boppam moo naan la yow mi gëm yàlla day topp nga li yàlla bëgg te woyof nga toll sama ginnaaw daal lay ñaanal la yàlla barkeel te mu fajal la sa aajo loolu sëñ bi indi na ko moom mi ngi noonu sax ngeen gis am na ñaan gu ñuy waxit gu may gis ñu naan sëñ Basiiru waxoon na ne kuy tukki wax ko dana àgg ci jàmm mooy bismil muhaymini mujriha bi qudratihi subhanahu wa huwa mursiha ala mahalin subul salaam bi idnillahi salikatan tabarakallahu fi xallin wa murtaxalin fallahu yaklaluna fiha wa yaasimuha min almaatib fi sahlin wa fi jabalin allahumma salli ala sayidina muhammadin wa sallim ñaan googu moom danaay gis rek ñu ne sëñ Basiiroo ko waxoon ne kuy tukki wax ko da nga àgg fa nga jëm ci jàmm incha allah. ñaan yu mel nii nga xam ne ay tudd yàlla rek la te ñu wax ci loolu doomu aadama moom day bari lu muy fàtte waaye war na di ko dëkkal ci xelam ba saa yuy tukki rek jéem di ko wax. ñaan gu ci nekk rek tur yàlla ngi ci tudd yàlla te tudd yàlla taamu nañ ko fu ne.